everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. di jéggalu ci gëj a gisee bi waaye comme li ma leen waxoon rek nu ñuy def ba am yenn mbir yoo xam ne wala yoo xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo ba njàng mi gën a neex a comprendre ci yéen loolu ci la ñu nekk saa su nekk incha allah. koo xamante ni itam am nga laaj mën nga koo laaj ci commentaire yi bu ñu ko xamee incha allah dinañ la tontu ci suñu kéemtalaay kàttan moo xam li ñu jàngee ci scène bi la wala loo xam ne da nga ko bëgg a xam ci anglais incha allah boo ko defee ci commentaire rek bu ñu ko gisee wala keneen sax bu ñu ko njëkk a gis koo xam ne xam na ko pour di leen fàttali yéen ñi nga xam ne ba léegi rek ñuy suivre laaj boo xamante ni gis nga ñi def ko ci commentaire yi te yow nga mën ko tontu. te ñun tontooguñ ko bu boobaa mën nga koo tontu incha allah ok leçon bu am solo la ñu am nag wala ci beneen tëggin bu am solo mooy dañuy fexe leçon yi ci boppam ñu mën ko def PDF wala ñu mën koo dugal ci blog boo xamante ni bu ñu defaree vidéo bi ba nga seetaan ko di nga mën a am lien bi ci côté boobu ngir nga mën koo lire mën a xam ni ñu ko def lépp maanaam ni ñu ko tëggee ci wolof bi ak ci anglais bi. incha allah loolu moo waral daanaka si la ñu nekkoon fan yi yëpp wala si jamono yi yëpp ok tey dañuy am daanaka mën nañoo wax ne fukki mbir ak benn yoo xam ne liggéeykat bi da koy soxla wala di wax ne noonu lay def ci suba si wala ci liggéeyam muy daily routine sentences phrase yi ñuy faral di def bis bu nekk bi si jiitu mooy I wake up at 6 a.m. every day daanaka defar nañu leçon bu ko nidu woon waaye ci teggin bi dañu ko soppiwaat gannaaw ba ñu amee possibilité mën a am yenn avatar wala yenn picture yoo xamante ni dinañu gën a mën a leer ci photo yi pour nga mën koo comprendre loolu moo tax ñu defaat ko incha allah dinañ ko continuer ci anam boobu ba de ci am lu gën a leer ci koo xam ne comprendre li ñu bind mu gis photo bi bu ko defee mu gën koo dimbalee mu xam ko bu baax. I wake up at 6 a.m. every day bis bu nekk damay yeewu 6 heures maanaam juróom benni waxtu ci suba si léegi wake up mooy yeewu moom ngay gis ci photo bi wake up. Then I brush my teeth. Teg si ma boros samay bëñ brush mooy fomp mooy raxas mooy brosse. After that I take a shower. ginnaaw loolu ma sangu. After mooy après mooy ginnaaw ba mbir weesoo. After that I take a shower mooy sangu. I have breakfast at 7 a.m. man dal si juróom ñaari waxtu mooy 7 heures si suba lay ndekkee. I have breakfast mooy ndekkee breakfast. I check my emails and messages. mooy ma xool samay email ak samay message wala samay bataaxel waaye message moo gën a bari liñ koy wax check nag fii mooy xool donte ne mooy yër ci beneen baatu wolof. I leave for work at 8 a.m. mooy ci juróom ñetti waxtu ci suba gi lay dem liggéeyi. Work mooy liggéey work. I arrive at the office by 9 a.m. mooy juróom-ñeenti waxtu ci suba si moom lay yegsi ci bureau bi. Arrive mooy yegsi arrive. I attend meetings with my team. damay dem ci ndaje yi ak sama équipe bi ci boppam ñi may ànd ak my team. Meeting mooy daje wala mooy ndaje meeting.
I take a lunch break at 1 p.m. I take a lunch break at 1 p.m. damay noppalu añ ci 13h bu jotee. Lunch mooy añ, lunch comme ni nga gisee woon breakfast muy ndekki. I work on my projects and tasks in the afternoon. I work on my projects and tasks in the afternoon. Ci boori tisbaar damay liggéey ci samay projet ak samay liggéey. Foofu li tax ma indi ñaari baat yi mooy liggéey mooy task, project tim ba léegi maanaam work tim ba léegi mooy liggéey. Ñaari baat yi loolu moo tax mu ñëw. I leave the office at 6 p.m. and head home. I leave the office at 6 p.m. and head home. And head home nag mooy go back home rek maanaam ma génn sama bureau ci 18h mooy fukki waxtu ak juróom-ñett bu jotee ci ngoon si daal di ñibbi. Head mooy bopp waaye bi ne head home mooy go home. ok loolu moo nekkoon li nga xam ne am nañ ko ci lu simple nga mën a lire baat yooyu xam ne commencé ko ci bu yeewoo ba bi muy waxee ne ñibbi na. léegi nag leçon yi dina continuer ci noonu bu fekkente ne comme bind yi leer na wala bu fekkente ne avatar yi nii leer na maanaam neex na expliquer ñu continuer ko ci méthode boobu nga xam ne kiy liir bu amee jafe-jafe xam baat yi ci boppam bu xoolee photo bi rek dina ko dimbale pour mu gën a comprendre wala gën a xam wala xamam moom maanaam xamam ci liñ ci jublu mu gën a yomb. ok loolu moo nekkoon leçon bi ngeen doon ci ak Mr Ba ci seen YouTube bii di English Class TV. Thank you so much. Bye.